أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم taxamitu wolofal bu Sëriñ Muusaa Ka su ngeen déglu woon tey ji ñu laa biire gaa yu baax yi naan ay wolof baaxul tere yi dey sewal ku baax su ngeen déglu woon tey ji ñu laa biire gaa yu baax yi naan ay wolof baaxul tere yi dey sewal ku baax su ngeen déglu woon tey jii ñu laa biire gaa yu baax yi naan ay wolof baaxul tere yi dey sewal ku baax ku rëy bay ndamoo negum deyam baabaayam bu baax nu sew tey ndamoo Cheikh Bamba ngir moo fi xotti baax ku rëy bay ndamoo negum deyam baabaayam bu baax nu sew tey ndamoo Cheikh Bamba ngir moo fi xooti baax te moo fi wolof boo xam ne yaaram ya xamti ko dañuy feddlee tik cant ngir Bamba moonu may nu jébbalu ànd ak moom déggoon léegi noo ngi may dañuy feddlee tik cant ngir Bamba moonu may nu jébbalu ànd ak moom déggoon léegi noo ngi moy nde yéefér yi ak naafiq yaa ngi di moy di wéy te noo ngi ci lislaam nun di waare ka sadd di way ba far noo ngi wax loo xam ne yaaram ya waxati ko te ak cant war na jaam nde yàlla ne fas kuru te cantay waral ndolleen na ngeen mel ni ñuy garu te muñ war na bépp jaam de yàlla ne fas biru te daw jëm ci yàlla gën nde yàlla ne infiru ku daw sant muñ am lool sunuy nawle am ti ko te wallahi fat naa yee ne man ngoy ci ahmada doonay xayri xalxillaahi ani muhammada te doyloo ko wallis ñépp tey xencu lamada digal yal fa du taalifi tey tagg ahmada ku koy yoxomal ne leen ko man maa ngi jàpp ko te def werakaanam wow damay way di wéri wéri di boole tagg ak jooy mbër ma saa xol di war wari su may bëgg miis rongañe far yol di cari cari sa mag naw di dog saa fi di jaaxaan di feri feri ma def waaju wet joo xam ne wettel wa raw na ko waxal gaa yi may gonte ko suufeer ci ay tagam ne leen innakum umyun wa sumun ma al bakam melow gumba saftil gaay njàccar bu leen gëlëm te xelleer yi jébbal leen Sëriñ Bamba seeni tum du moo gën palam tuy lambu tuy wey ba tegg ko te waykat wa daa way Mustafa mat la jomba way ku koy jomba way buntam lañuy tëj ba dootu wey te waykat wa daa way Mustafa mat la jomba way ku koy jomba way buntam lañuy tëj ba dootu wey te man géej ga muy duusoo ca maana Yàlla ko fay li ngeen di wolof moote ma def koy arab yu rëy te Bambay wolof sut yépp yaarame be geeti ko bu yowmal xiyaame ba parabu kërey waxam danaa wax Sëriñ Tuuba lu taqaba rab wedem bu yowmal xiyaame ba parabu kërey waxam danaa wax Sëriñ Tuuba lu taqaba rab wedem cërub wolof ak bopp yaaram ak waxi yépp yem lu jóg ngir rasulullahi baatin ba saf xorom dana xel li meew moo xam ne yaaram ya sawti ko
xanaa yërmande tax tey loxoy tëggaloo dugoon Rasulullahi la meñ taxaloo de baa xam nga moo tax alxuraan wàjju tëggaloo di yaaram yamaamay yey xorey sindi callaloo li lee tax ba furxaan ga ñi yaarame wattu ko te làmmeñu Muusa tax tawreeti saf xorom te làmmeñu Isaa tax injiilu dib cëram sabora taxoon Daawuda làmmeñu mel ni lem su daa jàng nit ñeeg jinni yeeg rab yi bokk gëm ku xam lii ma wax du soxlu waykat ba gétti ko di xog kayra man laa naane ak Baabakar Sidiq dañoo xuus ci géejug Bamba bay xel ne ndox mu neex sëriñ bee di géejug yàlla naxtin ma mel ni jeex sëriñ boo lambaajeey booti biiram mu andi teex sëriñ Bamba moom saahir sa baatin ba yaaxu ko du door ndaw du merloo mag mënul gante lii dëkkam amul xaar ma yàlla ak nit du xas nit ci waa këram deful xej bul jël saahiram sanga baatinam xañul nit mbirum biiram xañul nit mbirum kawam mbirum saahir ak baatinam dara yàqu ko ritax naa la paxtab yàlla yow waa ji may sewal ndegem gis nga kem Seex Bamba mi tax ma di géwal ritax naa la paxtab yàlla yow waa ji may sewal ndegem gis nga kem Seex Bamba mi tax ma di géwal ku sempal te sellal nat ngoog moom ba lef desul ci mbokk ya baa jaambur ya baa gaayu kay dikkal ma jébbal ko saa mbir def muritam te topp ko na ngay jóg di mbar moo xam ne mbari yépp wegg na ko dadug Bamba gaag diineem ja bi jaaba yokku ko te diineem ja ak maandoom nga am ba dàqu ko te xam-xam ba ak sellal ga sañ-sañ ba yàqu ko borom saahir ak baatinam moo tax ñu topp ko li lee tax mu tooyeeg gaa yu rëy sa walaf yaa ngi sa mal naar ya daa jàng bay walif li lee tax ma wuuteeg gaa yu rëy sa walaf yaa ngi sa mal naar ya daa jàng bay walif sëriñ Bamba moo gën naar ya jàngoon ba wan nu lef ñu weex ñaa ngi koy raamal ñu ñuul ñaa ngi daw di ñëw sëriñ bee fi feeñal jeex bu gànnaar ga am ti ko dogoo nag melo Cheikh Bamba baaxu ko la fu du feeñ ndemoo melo yónneen ba waa ma ko daa ko jiiñ Muhammadu Abdullahi ngir aw banam la xeeñ dadaa laq ay daif di fatla be yaa giseeñ ku ñëw yópp may goo xam ne seen maam ya am ti ko adduniyaa ngi mel ni fel fi moom baate deñu teeñ woroom ay tëndal xamee waleen ak boroomi teeñ li lee tax mu daa tubloo dameel ak ma xaaki teeñ ku mel ni ku am leeg moom ne leen wër ne yaa ko tooñ du tooñ nit te boo tooñee mu jéggal la tin la ko amul jaambur ak mbokk ak mag ak ndaw ci aw meloom wurus baate xaalis baa bëy ak xar ak nag ak gileem la daa buub di jox ñay laaj du koy néega déegaleem fu waa mew ngëneelam sippi bu sippi léegalum te loolaat lu rëy rëy mu fab loola joxoo ko melaw Bamba waa xarbaax ya jaaxal na gaayi biir ba ñun kaw ña ak ñun suuf ña ñaa yàlla yaa di buur li lee tax wolof yaak naare way baax yépp buur
di xaadam yu ànd ak moom mu far soppi leeni buur neneen wóor ne bàmbaay waane kum soppi ko gisal sahiras gaayam ya daawar ñaaru góor mu teg ca yowataak luy naaw Suleymaan la roy ci nguur ñu daa déet mu jël waa Mbàkke def leen ñu diini ngeer mu far xotti Mbàkkeek daaru ak benn ak Mbàkke ñuy bengeer ñu daa déet mu jël waa Mbàkke def leen ñu diini ngeer mu far xotti Mbàkkeek daaru ay bedd ñuy bengeer saxaar gaa ngi dem Tuuba te dewtil ba teggi ko Kajoor ak Bawal Siin Saalum ak Fuuta ak Jolof ña ngay walwali jëm Mbàkke jàppoo xalaf xalaf Kajoor ak Bawal Siin Saalum ak Fuuta ak Jolof ña ngay walwali jëm Mbàkke jàppoo xalaf xalaf te ñoo yey ne Mbàkke aaye bur Yàlla moo ko def ku dof bay gannaawal Bamba ne leen ko moo di dof su tuubul ba dee dem naara jaanam ya maatu ko faral lappi yow Muusa ngiree gumba ràññewul guddeeg bëccëg ak leer ak lëndam gate gimmiwul borom xol bu gumba raw borom gati féetagul yaral xaj laa tax maa ngi fa woy xol bu marmaral mënee fu la womat kooka ngir tumba yorooti ko jullil nag ci yoneen gënji kuy doomi Haashimi te mooy bàyyi Ibrahima te bay bàyyi Qaasimi jullil nag ci yoneen gënji kuy doomi Haashimi te mooy bàyyi Ibrahima tey bàyyi Qaasimi te moo tax boroomam bind kuy doomi Aadami alayhi salaatullahi badun bi xaatimi te moo tax boroomam bind kuy doomi Aadami alayhi salaatullahi badun bi xaatimi maal aali wal asaabi yaaram ya wax na ko maal aali wal asaabi yaaram ya wax na ko subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin addi borom Tuuba barke bu weeru safar